kii la waay dafa am ñaari jabar yu ni lëng mënalu leen dara mu bàyyi leen fa dem biiral mindaan ma. histoire bu doy waar bu yéeme mbokk yi balaa loolu ñi ngi leen di ñaan bu dee da ngeen a bees bi la seen ngeen abonné ci les voix d'Afrique en wolof saa su nekk dina leen digtal histoire yu am njariñ yoo xam ni daf leen di jariñ. waa ji mi ngi wuyoo ci duudu mii boroom am la xaalis bu baree bari la yor ci këram tamit yor na ñaari jabar ab aawom mi ngi wuyoo ci faatu ñaareelu jabaram mi ngi wuyoo si ki nga xamante ni moo di kumba. kon mu mel ni ñoom ñi dong ñoo nekk ci seen kër muy ki nga xam ne moo di jëkkër ak ñaari jabaram waaye duudu mi boroom kër gi dafa bëgg lool aawom ak ñaareelam boobu daf leen di toppatoo lépp lu war si ñoom mi ngi koy def. waaye ñaari jabaram yooyu dañoo nekk ñoo xamante ni ñu tàyyel lañu maanaam duñu fóot duñu paase duñu raxas liggéey boo xam ne jigéen da koy def ci kër rek ñaari jigéen yooyu duñ ko def. loolu nag dafa metti lool ki nga xamante ni moo di duudu woo ñaari jabaram yi nga xam ni moo di faatu ak kumba di aaw ak ñaareel daani leen yéen gis naa ni kër gi nangootu leen a liggéey lan moo tax nanguwu leen a liggéey te ngeen nekk samay jabar. waaye ki nga xam ne moo di faatu ak kumba liñ ko tontu mooy yow kat boroom xaalis nga dangaa war a wut mindaan ñun daal liggéey bi dañ cee sonn il faut nga wax wut mindaan. wax jooju nag metti na lool ki nga xam ne moo di duudu waaye duudu dafa jàpp ñàmbaram waxatu leen dara. ci biir noonu dëkk boobu ñu nekk am na benn soxna suy wuyoo ci mère kumba dafa ñëw seet si ki nga xam ne moo di duudu daan ni ko duudu man de dama am sama benn doom ju góor joo xam ne ma nga sa kaso ba ndaxte fan yi dong lañ ko jàpp te dañ koo jiiñ li nga xam ne moo di sàcc te sàccul dara maanaam dañ ko koo jiiñ. li ma bëgg mooy nga jëlal ko avocat ndax gis naa ni yàlla may na la xaalis li ma bëgg mooy nga dimbali ma jëlal ma avocat ma génne sama doom ji fa mu nekk. waaye bi mu waxee loolu ki nga xam ne moo di duudu daal di ko wax dëgg yàlla bëgg naa laa dimbali waaye awma xaalis bu may jëlelee ay avocat. duudu bi mu wax loolu dafa bañ a jàppale ki nga xam ne moo di mère kumba yor na xaalis bu mu ko mën a dimbalee mais dafa lànk. mère kumba wax ñaan ba sonn daal di ko dimbali ma te yàlla tax ndax su ma dimbaliwul sama doom ja boo moytuwul sa kaso ba lay deewee. waaye ki nga xam ne moo di duudu dafa dëgër bopp lànk koo dimbali ki nga xam ne moo di mère kumba daal di génnaat kër ga ñibbi bàyyi ki nga xamante ni moo di duudu. waaye duudu noonu la wéy ci ak këram nekk ak ki nga xamante ni moo di ñaari soxnaam yooyu ab aawoom di faatu ak ñaareelam bi nga xamante ni moo di kumba. waaye kumba ak faatu saa su nekk li ñuy wax seen jëkkër jooju mooy mu wutal leen mindaan ndaxte kat seen jëkkër yor na xaalis maanaam suba ngoon guddeeg bëccëg li ñu bëgg daal mooy daal kut ka kut seen jëkkër daal di leen wutal li nga xam ne moo di mindaan ndaxte kat ñoom dañoo sonn si liggéey bi. di ko toppee ba mujj seen jëkkër jooju di duudu daani leen léegi soo leen gisee jigéen joo xam ne dafay liggéeyu kër maanaam boo leen gisee koo xam ne dafa bëgg a liggéey mindaanu kër ngeen koy indi si kër gi ma daal koy jël mu daal di tàmbali liggéey. bi waxee loolu aawam buubu ak ñaareel bi di kumba ak faatu kontaan si lool ki nga xam ne moo di faatu daan ne ko sax man am na ku ma xam ci dëkk bii jigéen joo xam ne mi ngi wuyoo ci Zeyna de kuy daan dooleem la dafay liggéeyu kër xam naa ni bu ma ko waxee dina nangoo ñëw ci kër gi. duudu daan ne ko demal woo ko mu ñëw ki nga xam ne moo di faatu dem woo ki nga xam ne moo di Zeyna waxtaan ak moom daan ne ko daal sama jëkkër dafa bëgg a jël mindaan te gis naa ni yow jàmbaar nga nan dem nga wax ak moom. faatu ànd ak Zeyna ñëw si kër gi bin dikkee tamit ki nga xam ne moo di duudu nekk jëkkëru faatu kumba daal di xool Zeyna nekk ku rafet loolu moo tax ki nga xam ne moo di duudu da see sawar lool daal ni Zeyna ba ngaa liggéey fii Zeyna ne ko waaw mu ne ko jël naa la loo bëgg dinaa la ko fay weer dinaa la fay ba mu mat sëkk. si leen tënkee si ay kàddu léegi Zeyna tàmbali liggéey bi di liggéey ci kër ki nga xam ne moo di duudu waaye Zeyna bi mu tàmbalee liggéey bi tamit Zeyna dafa nekk ku am jom mooy fóot mooy paase mooy raxas liggéey bi ci kër gi yëpp moo koy def. ci biir loolu ñaari jabari duudu yi nga xam ni moo di faatu ak kumba ñoom daal li def mooy tëdd seen i nekk taal seen i télé di seetaan bàyyi liggéey bépp ak ki nga xam ne moo di Zeyna. waaye nag ki nga xam ne moo di duudu dafa teg ay gëtëm ci ki nga xam ne moo di Zeyna daf ko tàmbalee bëgg ndax saa bu nekk da koy seetlu si kër gi Zeyna mooy togg lépp moo koy def waaye lépp borom kër gi daf ko bëgg lool di ki nga xam ne moo di duudu. moo tax duudu dafa woo ki nga xamante ni moo di Zeyna woo ñaari jabaram yi tamit daani leen Zeyna mii damaa gis ni saa su nekk dafay guddee wàcc si kër gi te saa bu guddee wàcc dafay ñibbi seen kër te dafa sori lool li ma bëgg mooy
kër gi yaatu na am na néeg yu ni yàmbalam kenn fanaanu ci li ma bëgg mooy mu ciy fanaan bu weekend jotee mu ñibbi si ay mbokkam bi mu waxee loolu Zeyna daane ko loolu de moo may gënal ndaxte kat man damay guddee wàcc te yoon wi wóorul aawam beeg ñaareelu ki nga xam ne moo di duudu di Fatou Kumba daal di rafetlu xalaat boobu daal di ko Zeyna fii sa kër la dee fi fanaan loolu moo gën ndaxte yow kat jàmbaar nga ci liggéey bi léegi Zeyna tàmbali saa bu liggéeyee bu guddi dafay fanaan ci kër gi léegi ñibbeetul waaye Zeyna benn bés dafa liggéey ba wàcc guddi ubbi ab néegam tamit ngir faat fay fanaan néeg bi nga xam ne jox nañ ko ci kër gi waaye ay guddi lool ki nga xamante ni moo di duudu fekk ki nga xam ne moo di Zeyna ci néegam maanaam ay xaaju guddi ci loo xam ni aawam ak ñaareelam yëguñ noonu la duudu jugee dem ci mindaanam boobu nga xam ne moo di Zeyna fekk ci néeg bi waxtaan ak moom daan ni ko man dama laa bëgg lool gis la tamit ngay jàmbaar ci liggéey bi te sama ñaari soxna yi nanguwunoo liggéey te man mënaluma leen dara man daal li ma bëgg mooy guddi tey gii ma jaxasoo ak yow bu ma paree tamit dinaa la jox xaalis bu weex tàll bu waxee loolu ki nga xam ne moo di Zeyna ni ko loolu moom doy na waar loolu moom bu siiwee man kon fan laay jëm bi waxee loolu duudu ni ko loolu du mus a siiw man ak yow ak yàlla dong ñoo fi nekk lu ma lay wax nii du mus a siiw te su paree dinaa la jox xaalis bu weex tàll bi ko duudu waxee loolu Zeyna daal di nangu Zeyna kat dafa ñëwoon si kër gi di daan doole te imposé nañ ko xaalis bu weex tàll moo tax Zeyna daal di nangu duudu nekk ceeg Zeyna ba ay xaaju guddi maanaam ñoom ñaar ñu jaxasoo si kaw lal bi ba ay xaaju guddi ndeysaan ki nga xamante ni moo di duudu génnaat bàyyi fa Zeyna ñibbi ci waat ci am néegam bi ñu xëyee suba aawam beeg ñaareelam bi yëgu ñu lu xew kenn yëgul waaye Zeyna xam li mu xam duudu xam li mu xam Zeyna noonu xëyaate ci bés bi di liggéey ba guddi mu dugaat ci néegam waaye ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn moo tax ki nga xam ne moo di duudu dafa demaat fekk ji ki nga xam ne moo di Zeyna ci am néegam nekkaat ci maanaam ñoom ñaar ñu jaxasoo njaalo nekkaat ci ba ay xaaju guddi ki nga xamante ni moo di duudu génnaat ñibbi duggaat am néegam bàyyi ki nga xamante ni moo di Zeyna ci am néegam biir xëyee suba tamit ba léegi aaw beeg ñaareel bi nga xam ne moo di Fatou ak Kumba nga xam ne jéemuñu dara si kër gi ñoom xamuñu ñi kër gaa ngi toj waaye ñoom yëguñu si dara Zeyna nag loolu dafay tàmbali nekk di xalaat naan waa mbir mi bu siiwee fan laa jëm mbir mi may def bu siiwee fan laa jëm waaye fan yooyu yëpp duudu ñëwaatul deful dara da koo bàyyi rek waaye Zeyna fan yooyu dafa yëg ni dafa wan lor maanaam dafa ëmb maanaam ñaari yoon yi nga xam ne seq na ko ki nga xamante ni moo di duudu moom mi nga xam ne moo di Zeyna jaare na ci daal di ëmb waaye ëmb bi siiwagul moom Zeyna moom dong moo ko xam moo tax Zeyna fan yooyu yëpp dafay nekk di xalaat waa lii bu siiwee fan laa jëm sama biir bi bu génnee man fan laa jëm tiit lool di ko xalaat ci kër gi di ko xalaat saa su nekk moom soxna si nga xam ne moo di Zeyna waaye fan yooyu dañuy jékki ba si yàgg ki nga xam ne moo di duudu dikkaat maanaam néeg ba xaaju guddi comme ni mu koy defee rek mu demaat néeg ki nga xamante ni moo di Zeyna ci ak nëbbatu waaye bi muy dem moom mi nga xam ne moo di duudu dafa tombanteeg soxnaam suus nga xam ne moo di Fatou génnoon daal koy gis waaye bi mu koy gis moom mi nga xam ne moo di duudu gisu ko Fatou di ab aawam gis na jëkkëram jooju mu génn guddi dugg ci néeg ki nga xam ne moo di mindaan mi waaye moom mi nga xam ne moo di jëkkëram di duudu yëgu ci dara Fatou bi mu gisee daan ni waa sama jëkkër ji lan la war a def ci néegu ki nga xamante ni moo di Zeyna ci heure bi daane lii moom doy na waar ñii moom il faut que ma yër ba xam lan la ñuy def bi mu demee di yësi bunt bi ndànk moom mi nga xam ne moo di Fatou waaye moom mi nga xam ne moo di duudu bi mu duggee fekk Zeyna ci néeg bi ngir bëgg a jaxasoo waat ak moom Zeyna daane ko tey jii du mën a nekk ndaxte kat fan yëpp maa ngi la koy bëgg a wax maa ngi la bëgg a wax ni man damaa wan lor dama ëmb bi loolu amee ki nga xam ne moo di duudu tiit lool ci li nga xamante ni moom la ko Zeyna wax waaye duudu daan ni ko mais lii du siiw maanaam kenn du ko yëg même bu ko yëgee tamit man dinaa def ay pexe yoo xamante ni du am benn problème loolu moom dalal sa xel waaye guddik tey ji moom nañ ko eggalee nañ ko neexal ki nga xam ne moo di Zeyna daan ni ko xanaa déggu li ma la wax tey jii mënta nekk dama ëmb teyu yaa ma ëmbal bi mu wax loolu ki nga xam ne moo di Fatou mi ngi ci buntu néeg bi di déglu bi mu déggee loolu rek Fatou dafa fil buntu bi daal di dugg fekk fa ki nga xam ne moo di Zeyna ak jëkkëram jooju nga xamante ni moo di duudu Fatou daan ni yow yaa bon yow nekk sama jëkkër di njaaloo ndeke yow saa su nekk da ngay bàyyi ban tëdd nga ñëw ci néegu ki nga xam ne moo di Zeyna ay duudu yaa bon yow da waru woon a nekk sama jëkkër di ko xas ba ñaareel bi dégg ko ki nga xam ne moo di Kumba daw ñëw fekk coow li bi dikkee ñoom ñaar di xas ki nga xam ne moo di duudu waaye booba guddi na moo tax dañ ne nan bàyyi ba bët set ku nekk duggaat sa néeg ñu daal di nelaw ba bët set wicc waaye bi ñu xëyee rek coow li leen tàmbalee maanaam bi ñu xëyee rek ki nga xamante ni moo di Fatou ak ki nga xam ne moo di Kumba aawook ñaareelu ki nga xam ne moo di duudu dañ ko faa fekk duudu yaa bon duudu li nga ni fayee yow mindaan mii nga ëmbal
yow yaa bon di ko wax ju ñaaw di xas seen jëkkër jooju. waaye loolu tamit dafa mujj siiw ci li nga xamante ni moo di dëkk bi ñëpp yëg ko ndax ñëpp dañuy wax naan borom daraja ju toll ni ki nga xamante ni moo di duudu dem di seq koo xam ni mindaan dong la ay duudu moo bon bàyyi ñaari jabar yu ni lëng fu mu jaar ci mbedd yi di doxantu moom jëmm ji nga xamante ni moo di duudu benn wax lay dégg mooy yow yaa bon bàyyi ñaari jabar yu ni lëng di ëmbal sa mindaan. loolu nag da ko yokk gàcce moom jëmm ji nga xam ne moo di duudu mujj na génnatul kër gi maanaam saa su nekk dafay wét ci kër gi di naqarlu loolu ndax moom kilifa la waaye mënatul génn fenn ci mbedd yi ndaje bu mu dem tamit ñëpp doon koy ñaawal naan ko dangaa bàyyi sa ñaari jabar yu rafet lool yu taaru dem di ëmbal mindaan ma. waaye mindaan mi nga xam ne moo di Zeyna papaam dafa ñëw si kër ki nga xam ne moo di duudu daani ko duudu yow yaa ëmbal sama doom ji loolu leer na ñëpp leena laa lay xamal kii léegi mu am doom bu amee doom dan la koy may te soo bañee may gi dama lay yóbbu police dama lay tëj. bi mu waxee loolu ki nga xam ne moo di duudu daani ko man de amatuma lu may beñ sa doom ji man maa ko ëmbal te assumé naa samay responsabilité soo amee doom bu leen ma ko mayee tamit ma daal koy jël mu ñëw si kër gi bëgg naa ko ndaxte fi ne nii kat man sama der yàqu na ba pare mënatumaa génn dem fenn fu ma génn ñëpp di ma ñaawal di ma xas mbooloo mu ma dem dongo man kilifa laa borom xaalis laa waaye du ma fa doy dara ñëpp danaan ma dangaa bàyyi sa ñaari jabar dem di ëmbal koo xam ne am mindaan dong la man sama der yàqu na. papa Zeyna daal ne ko man daal li ma la wax leer na naññi su amee doom dama la koy may ki nga xam ne moo di duudu daal ne ko waa baax na. waaye papa Zeyna ni mu ko waxee noonu la ko defee yàggul dara ki nga xam ne moo di Zeyna daal di am doom bi mu amee doom papaam daal di koy may ki nga xam ne moo di duudu Zeyna ànd ak doomam ñëw sëy si kër ñoom ki nga xamante ni moo di duudu léegi kër gi ñett lan maanaam ñetti jigéen ñoo fay sëy muy ki nga xamante ni moo di Faatu di aawo bi ñaareel bi nga xamante ni moo di Kumba ak ñetteel bi nga xam ne moo di Zeyna te Zeyna mbindaan la woon ci kër gi waaye léegi nekk na koo xamante dafay sëy si kër gi. bi loolu amee nag ki nga xam ne moo di duudu nag moo amoon problème moo daan réccu amoon lu ko metti ngir deram ni mu yàqo woon waaye léegi ki nga xamante ni moo di aawo boobu nga xam ne nanguwul woon a liggéey di Faatu ak ñaareelam bi nga xam ne nanguwul woon a liggéey di Kumba ñoom ñaar ñoo tàmbali réccu am lu leen metti ndax ñoom lan moo leen metti mooy mindaan mi nga xam ni si kër gi la nekkoon doon fi liggéey tey jii ñëw na sëy si di defanteeg ñoom mu nekk lu leen metti loolu nag bi mu amee ki nga xam ne moo di Faatu ak Kumba danoo tàmbali di réccu am lu leen metti ndax saa su nekk dañuy defanteeg ki nga xam ne moo di Zeyna du leen may dara si kër gi dafay xuloog ñoom naan leen yéen aawook ñaareel boo xam ni lu ma dal tey jii yéen a ma ko yóbbee ndax xam naa ni seen jëkkër de lim bëggoon lépp su ko amoon ci yéen du séex ak man waaye yéen ay jabar ngeen yoo xamante ni da ngeen a tàyyel nanguwu leen woon a defaral dara ki nga xamante ni moo di duudu loolu moo tax duudu bàyyi leen fi ñëw si man suba ngoon guddeeg bëccëg moom mi nga xamante ni moo di Zeyna léegi ñetteel la waaye dafay xuloog aawo beeg ñaareel bi nga xam ne ki nga xam ne moo di aawo beeg ñaareel bi di Kumba ki nga xam ne moo di Faatu léegi nag ñoom ñoo tàmbali di réccu naan kii mindaan la woon léegi xoolal ni ñu sonale ci kër gi waaye li lépp ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp nekk ay jigéen yoo xam ne ñu am jom ñu am fulla ak fayda waaye jékki-jékki ba si yàgg daal di soppeeku nangootunoo liggéey naan dañuy wut ay mindaan tey jii mindaan mën doon wut lu ñu gën a metti ci suñu àdduna mindaan mi moo nu ko teg mi ngi nii nekk di Zeyna mbokk yi léegi ki nga xam ne moo di Faatu Kumba ma tàyyaloon ci ab liggéey ñoom it ñi ngi réccu bu baax a baax ngir lan mindaan mën doon wutlu mindaan moom mu mujj nekk seen wujju di xuloog ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg waaye duudu ba léegi tamit am na lu ko metti lool ngir lan deram yàqu na mënatul a dem fenn li ko waral mooy dafa bàyyi woon ñaari jabaram yu ni lëng daal di dem biiral mindaan ma doon liggéey ca kër ga te nekk moom mi nga xam ne moo di duudu borom daraja moo tax mënatul a dem fenn fu mu dem loolu lañ koy xoolee. mbokk yi ab histoire ngi nii boo xam ni mën ngeen see jàngee lu bëri rawatina li nga xamante ni moo di Kumba ak Faatu mii ndax Kumba ak Faatu kat ñaari jigéen yoo xam ni yàlla def leen a dénk jëkkër ju baax muy duudu waaye ñoom fonkuñu seen jëkkër mujj naan ko wutal ñu mindaan ngir lan ñoom ñaar nanguwuñu liggéey ba léegi jamonoy léegi dañuy gis ñoo xamante ni yàlla def leen a may jëkkër waaye dañuy bàyyi seen jëkkër maanaam duñ ko toppatoo boole si li war ci kër gi duñ ko def maanaam togg fóot raxas yu bëri dañuy tàyyel ngir daal di koy def loolu mooy waral léegi seen jëkkër yi dem di def ndeka sudul noonu comme ni nga xamante ni moom la ko duudu defee maanaam jigéen booy sëy si kër da ngaa war a toppatoo sa jëkkër toppatoo gu war bañ a nekk jigéen yoo xam ne da ngeen a yaafus da ngeen a tàyyel comme ki nga xamante ni moo di Kumba ak Faatu tàyyel moo tax seen jëkkër mujj dem biiral mindaan ma ba mujj sax takk mindaan ma mu sëy si kër gi di defante ak ñoom ñaareelu jàngat bi ki nga xam ni moo di duudu moo ko moom duudu mii bàyyi ñaari jabar yu ni lëng
dem di njaaloo di seq ak koo xamante ni mindaan dong la lam sa jëlee mooy der bu yàqu mënatul a dem fenn fu mu dem ñu koy xoolee bët bu ni mel kilifa gu toll ni moom bàyyi ñaari jabaram dem seq ak koo xam ni mindaan dong la lii moo mujj dal ki nga xamante ni moo di Duudu. mbokk yi nanuy bàyyi di am soxna soo xam ni mënuloo ko dara wala sax ay soxna yoo xam ni mënuloo leen dara ndax ñaar ma mënunoo wax ne ay soxna mënuloo leen dara nga bàyyi leen fa dem di topp ay mindaan wala ay xale jigéen yi ndaw ndawaan yi def ndeka sudul noonu saa su nekk ñi gis ñoo xam ne dañuy bàyyi seen jabar dem di def ndeka sudul noonu. mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jabar dañ ko war a sutural dañ ko war a toppatoo.